xasida yi moo nu war a dàqal lépp lu ñuy lekk lu ne jàng xasida yi moo nu ko war a dàqal. Ahmad Souleymane بصرف المسيات كيما تقود سمام للرسيات أدل إذا ازداد قلبي أذن بهجتها ووجهت لي هدايا بالمبرات أمست تطيب نفسي كي أميل لها وولت ميل قلبي للهديات وخاطبتني بما يدعو لغذبتها وأزغرت صدق وعدي بالرقيبات تورا تديني وتوليني دوائسها وتارة ليتهدي بالبشارات لكن علمت وعلمي سوف ينفعني بأن سات ميل في المقالات كانت موائد قرب لا مثلا وما موائدها خير القيانات ليست تريد وإلا قد أردت كدرا من بعده وتجاري بالمكيدات ولا ترين فإلا أثقلت دررا في وتلمرها المن في المونات فأدعى إلى ما لا يدخلني بجنانا ودهورا وفياتي هنا القواني لواتي لا تكافئها سلمى وإند وليلى في الخريدات هنا القواني لواتي لا يفوش بها إلا الذي استان بي تقوى بتاماتي هنا القواني لواتي دار ماكزة فيما لا من قيام وسط جنات وار لدى الله دين لا يقاربها عين ولا درن دمت نقياتي وار لدى الله أدرب مقدرة تعطى القباب من البؤساء سليمات فوقنا القناديل نورا تيبها بهم يخجلن بدر يد فوق سماوات لهم نجم رتيب خالد قدير لو ترى بجال يريد جنات مرآة أزواجها أبدانهن نهب نور أمدانها يجري سراجات ما مسهم ملد ذو الأرض أنسى سيء من الوجم ذي وجف ولا سات وليس يبقين بالأزواج من بدل وباجة النور تنمو كل ساعات ولا يزلن أسارا عندهم أبدا أكرم بهن خريدات سفيات ولا يزرن إلى موت ولا ألم بلا يزلن مقيمات. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعوذ بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. mbokk asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu yéen ñi topp ci YouTube bi nga xam ne moo nekk ëttub xam-xam tey nag doon ñëw fi nga xam ne moo nekk njaw ñu fas yéene waxtaan ak ñoom ci li nga xam ne moo di màggal nga xam ne at mu ñu rek ñu ngi koy amal ñu fas yéene waxtaan ak ñoom ci li nga xam ne moo di cosaanu dëkk bi wala li nga xam ne moo di dëkk bi dëgg-dëgg li waral màggal gi ndax boo nee njaw mën na ne at mu ci nekk rek danay amal ak màggal nit ku ci nekk di bàyyi ko fu ne di teew ci li nga xam ne moo di màggalu njaw tey rek ñu nga toogal ki nga xam ne moo di président bi nga xam ne mooy yor màggal gi maanaam président boobu njaw waaw muy Serigne Ndiaw ñu fas yéene waxtaan ak moom mu xamal ñu ci lu bari loo xam ne ni ci màggal gi la ndax
boo ne président yaakaar naa lu ci bëri loo xam ne nii dara am ci màggal gi rek lu ci bëri ci kàddoom lay jógee kon nag Serigne Diaw ñu ngi lay ziar baax di leen. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi leen di nuyu yéen waa Ëttu Xam-Xam di leen siyaare di leen jaajëfal ci déplacement bi nga xam ne mu ngeen def jógee Touba Mbacké ñëw pour teewee gàmmu Njaw Njaw bi pour def benn interview pour jàllale ko ci site internet ñoo ngi leen di jaajëfal ci loolu. ginnaaw bi loolu jàllee tamit ñoo ngi leen di xamal ne dëkk bi ngeen ñëw mooy dëkk bu ñuy wax Njaw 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 nag bu ñu lay wax ci lieu bi mu nekk mi ngi nekk ci région Louga département de Kébémer arrondissement Darou Moussi nekk ci meeru Mbacké Kadior nekk ci diggante boo xamante ni mi ngi ci diggante Ndoyeen ak Sagata Guet ak Darou Moussi ci foofu la nekk. Njaw Njaw nag ci li nga xam ne moom lañu ko sosewoon mooy jàng alxuraan li ñu ko daan xàmmee ci sunu maam yi bu mosaan ñëw fu waaye mosaan réere ci guddi gi li lay gindi mooy taalub alxuraan bi moo la daan gindi ba tey jii ni ñuy wax ak yow daaray alxuraan jàng ni lu mat juróom benn fukki nit wala juróom-ñaar fukki nit ak nangam ñu ngi jàng ci daara ji ñenn ñaa ngi mokkal ñenn ñi wàcc nañu te jàpp naa ne li fi mokkal moo ëpp mu mel ne kon la nga xam ne moom la fi maam yi sose woon ba tey nii ci tànk yooyu ñu ngi ci ñun nag yàlla dogal ñu def ñu président Njaw Njaw famille bépp nga xam ne lépp lu aje ci wàllu gàmmu gi rek ñun ñoo seere loolu gàmmu gi nag mu mel ne yàgg nañu ko def ay édition yu bëree bëri te jàpp naa ne su ma jumul ñu ngi ci ñaar fukki édition ak juróom wala lu ko ëpp ci ren jii at mu ñëwit nag nit ñi di jóge fu ne ci dëkk yi di ñëw di teewe ci li nga xam ne mooy gàmmu gi ren jii nag ñu toll ci 2025 ngeen ñëw pour interview pour jàllale loolu dañu leen ci saluer bu baax di leen ci sant di wax ne nag di nuyu tamit kilifa yi nga xam ne mooy Serigne Diaw Njaw di Baye Madické Diaw mi nga xam ne mooy borom dëkk bi ba ci Baye ma Jóob mi nga xam ne moom la dénk dëkk bi ba ci ndaw li nga xamante si ne nii moom la Baye ma Jóob jox dëkk bi muy Serigne Cheikh Diaw ñoom ñooñu ñor baatu dëkk bi kon Njaw Njaw dal ci li nga xam ne ci laa ci mën a tënk daal mooy dëkkub alxuraan la dëkkub diine la dëkk bi tamit dëkkub royuwaay la ndax mbooleem doomu Njaw Njaw foo ko mën di fekk ci li nga xam ne moom la yàlla santaane rek ndax li ñuy wax ñun jamono yi suñu ëpp daal bi muy tere li nga xam ne moom lañ daan tere muy loo xamante ne li gënul la fekku ci Njaw Njaw kon loolu sant yàlla la kon daal yéen waa Ëttu Xam-Xam loolu daal lañ ci mënoon a sànni ba ngeen laajaat ñu ci leneen ñu wax. waaye kon jërëjëf Serigne Diaw kàddu yi am na solo lool waaye ba tey dañuy ñëw ci waxtaan ci li nga xam ne moo di programme màggal bi ndax boo nee yaay président rek mën na ne lu ci bari li ma waxoon léegi fi laa ñëwaat lépp rek ci sa baat lay jógee yaa koy wax rek ñu mën ñu jëfe loolu kon maanaam programme màggal gi dëgg-dëgg nan la demee loolu daal leen bëggoon. waaw programme màggal gi nag ni mu demee mooy suñu xëyee ci suba gi dañuy jàng alxuraan wàcce kaamil ñaan ci mbooleem way dawli yi suñu mag yi fi nekkoon suñu way jur yi ak suñu maam yi ak mbooleem julliti yàlla yi ñu ñaanal leen ci suñu borom bi xaaree leen àjjana dafa ñu nekk suñu borom bi fekk leen fa ak tawféex bu loolu jàllee dañuy def consultation gratuite tey jii nii ci suba gi ci case de santé bu Njaw Njaw bi tey sax waa RTS ñëwoon nañ fi pour ñu doon demander pour poste de santé ba wax nañ ci jàllale nañ ci lu baree bari pour poste de santé Njaw Njaw ñu xam ne lu ñor la ca lu taxaw la lu urgent la ndax dèjà Njaw Njaw fi mu nekk nii fanweeri dëkk ak nangam ñoo koy fekk fii di faju ci case de santé bi ca case de santé boobu noonu bu weesoo benn salle bi li ci des lépp doomu Njaw Njaw ñoom ñoo ko def beneen bi ci topp bu consultation gratuite bi jàllee bu ñu demee ba nga xam si dellu nañ ci kër yi ba xewlu ba pare dinañu génnaat ci bit yi def li nga xam ne mooy cérémonie officielle bi moom ñu ngi koy def 17h bu ñu defee cérémonie officielle ba pare autorités yi fi ñëw ñëpp teew
mboolem média yi fi ñëw teew ñu jàllale cérémonie ba pare dinañu delluwaat ci kër yi suñu delluwaatee ci kër yi ba yàlla dogal ñu reer ba pare dinañu dikkaat ci baas bi am na ay jàngkat yu bari yu fiy jàng bu jàngkat yooyu jàngee ba pare Serigne Cheikh Diop Mbaye fanaane guddi gi bu yàlla dogalee ñu fanaane guddi gi ba bët set dinañu def li nga xam ne mooy réunion générale boo xamante si ne nii lépp loo xam ne si mi nga ajowoon ci gàmmu gi dinañu ko tënk xool nan la ñuy waajale gàmmu diwen xool nu ñuy joyantee mbir mi ak yooyu loolu mooy li nga xam ne moo waral bis bi beneen bi ci toppi mooy bis bi dafa am lu ko tënk li ko tënk mooy dañu am benn bureau boo xam si moom la ñuy tuddee le chef de service le chef de service boobu lépp loo xamante si ni moom la ñuy réunion ci wàllu gàmmu gi ñoom ñoo koy seere nga xam ne ñooy xool nan la ñuy mën a def ba améliorer bis bi nan la ñuy mën a def ba nga xamante si ne bis bi dana jëm ci kanam loolu la chef de service boobu ñun ñoo ko seere suñu paree tamit danañu rendre compte képp koo xam si ni yaa ngi bokk ci famille bi pour wax la li nga xamante si ni noonu la gàmmu gi doxee seen i fere seen i bilan seen lépp ba pare ni leen lii nga xam ne moo des seen xaalis loolu tamit jàpp naa ne ci wàllu bis bi ci la bokk beneen bi ci toppit mooy lii nga xam ne mooy mbaar mi daaw la ñu ko sumboon bi ñu jógee ci gàmmu gi te mu war a nekk ay millions yoo xam ne si ni dañ ko war a def moom commencé nañu ko daaw ba fi ne nii ñu ngi ci continuer te it képp koo xam ne si mën nga ñu jàppale tamit ba tey ñoo ngi la ciy tàllal loxo lool ba tey ñu jaral war a mission boobu waaw beneen bi ci toppit mooy yoon bi nga xam ne moo jóge Baytu Mbassine jëm Mbàkke Kajoor suñu diggante ak Baytu Mbassine 2 kilomètres 500 la foofu war nañu am tali boo xam ne si ne au moins bu mënul dem Mbàkke Kajoor directement tamit au moins ñu defar diggante bi ak njaw diggante bi ak Baytu Mbassine loolu tamit bëggoon nañu ko jàllale waale kon daal loolu mooy li nga xam ne moo tënk bis bi daal waaw loolu daal ci la ñuy yemaat ba déggaan nga laajaan ci leen loo xam ne mën nañu ko jàllale waale kon jërëjëf Serigne Diaw kàddu yi am na solo wax dëgg yàlla am na solo lool bu baax a baax kon ba tey Serigne Diaw dañuy waxtaan ci yow li nga xam ne moo di président bi nga xam ne moo di waa dëkk bi jël nañ ko teg ko ci sa loxo lépp loo xam ne ñu ngi koy sumb rek moo jóge ci kàddu gën yëg-yëg nga am ci loolu ak gan sentiment nga am ci li nga xam ne xool na la nga nekk fa ak say morom wala ñu la mag ak ñoo xam ne ñoo la gën a féete xale ñu tànn la ci seen biir jël li nga xam ne moo di président dëkk bi ñu teg ko ci sa loxo ko gën yëg-yëg nga ci am. waaw loolu sant yàlla la ndax li tax mooy sant yàlla mooy dëkk soo fa nekkee magoo fa rawoo fa ëppoo fa xam-xam ñu jël benn mbir jox la ko dénk la ko xëy na yaakaar ju nit ñi am ci yow rek moo tax ñu def loolu yaakaar jooju nag dañuy def suñu kimtulaayu kàttan ba li ñu ci mën ci mottali ko ñu def ko lu ñu ci mënul tamit ñu xam ne fii la suñu xam-xam tolluwaay suñu yéene raw na lopp loolu ba tax na lépp lu ñu mën ci loolu ñu dénk muy président bi ñi ngi koy def suñu kimtulaayu kàttan waaye nag di ci sant tamit ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu tànn def ñu président ndax nit ki la tànn moo la gën ndax li tax mu gën la mooy nit ki su xoolee ne la yaa ma doy rek koo ko wax dëgg yàlla desee la tu la dara loolu tamit ñoo ngi ciy sant mbooloo mi di leen wax ne ñoo ngi leen di sant daal ci doyloo gi ñu doyloo dénkuñu ko waaye doyloo googu tamit wax dëgg yàlla ñoom it taxut bàyyiwuñu ndax ñu ngi ko ànd ak ñun accompagner ñu di ñu jàppale ci liggéey bi ndax ku ne xam ne liggéeyu organisation ak liggéeyu président lu diis la waaye nag ñoom bàyyiwuñu rek ñu ngi ciy def seen kimtulaay kàttan loolu tamit ñu ngi leen ci sant. kon baax na jërëjëf Serigne Diaw kàddu yi am na solo waaye dañ ne Ndiaw famille kon dëgg la famille bi am nañ groupe boo xam ne ni lépp seen cotisation boo xam ne ni bu jëm ci gàmm gi lay nekk foofu lañ koy jaare fu leen koy waxtaane cotisation boobu nan lay demee ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci groupe bi tey ñooy ndawi Ndiaw muy ku fi nekk ku fi nekk. waaw cotisation yi ni mu demee mooy dañu am ñaari groupe yoo xam ne si ne benn bi ñu ngi ko tuddee Ndiaw famille boobu mbooleem koo xam ne si ne yaa ngi ci famille bi yoon la pour nga adhéré wu ci pour bokk ci ndax lépp lu ñu jaarale ci Ndiaw foofu la ñu koy jaarale ci plateforme boobu pour nit ñi mën ci jot loolu ñëpp ku bokk ci famille bi ci nga bokk waaye bi ñu paree ci Ndiaw famille boobu dañu tënkaat beneen bureau boo xamante si ne nii moom mooy li ma la expliqué woon sànq muy le chef de service boobu mi ngi concerné ñi nga xamante si ne nii ñoom ñooy liggéey ci wàllu gàmmu gi nga xam ne ñooy ñi nga xam ne ñooy organisation ñooy président ñooy vice président ñooy trésorier général ñooy commissaire de compte ñooy secrétaire général et cetera ñooñu la ñu ci tënk pour ñu nekk ci le chef de service ñooy doxal li nga xamante si ne nii mooy liggéey bi bu ñu egsee ci suuf bi ñu rendre compte nit ñi waaye à part loolu bu loolu jàllee tamit am nañu beneen bureau boo xam si ne nii mi ngi tudd Ndiaw ca kanam
Njaw Njaw ci kanam li ko tax a jóg mooy pour lépp loo xamante si ne nii moom mooy financement dëkk bi ñu di ko doxal mooy lu mel ne lamp yi nii nga xam ne état du ko fay pour taal éclairage pour dëkk bi contour boobu ñoom ñoo ko gàddu dèjà bu fekkente ne wàllu case de santé bi poste case de santé bi am na loo xam ne si ne nii muy wàllu néeg yeeg extra frigo yi fa nekkoon ak yooyu Njaw Njaw ci kanam boobu moom moo ko jënd ba ci jumaa ji yi ngay seen Njaw Njaw ci kanam am na lu mu ci financé dèjà ba ci mbaar mi ngay seen Njaw Njaw ci kanam am na lu mu ci financé dèjà suñu demee ba nga xamante si ne nii tey jii Njaw Njaw famille bi seen kees bi nga xamante si ne nii moom lañ jëloon moom lañ yor nii bu ñu ko financé ci mbaar mi bu xaalis ci jeexee bu ñu eggee Njaw Njaw ci kanam boobu ñoom ñooy financé pour leble xaalis boo xamante si ne nii moom la ñuy démarré waate pour joxe avance su jànkat joxe extra avance su base ak yeneen suñu ci eggee bu ñu génnee suñu bisi doog leen rempli waat mais ci kaw loolu nag yooyu yëpp benn kii la rek benn kii la mais dafa nekk bu ci nekk dafa am président nag nga xam ne moom mooy doxal loolu waaw loolu tamit ba tey am na ci dëkk bi kon daal loolu mooy li nga xam ne noonu la groupe bi dox waaye bu Njaw Njaw famille bi nag heure bu gàmm gi jàllee wala ñuy war a jàllale dara dañuy wax suñu porte-parole li nga xamante si moom la ñu tënk ñu jàllale ko ci biir Njaw Njaw famille pour ñu xam ne lii ak lii la ñu liggéey nii la doxee fii la ñu dugal seen xaalis fii la ñu ko dugal kon loolu mooy li nga xam ne mooy Njaw Njaw famille waaw. baax na jërëjëf Serigne Diaw kàddu yi am na solo wax dëgg yàlla leer na ñu ko lay déglu xam ne lépp la xam ne waa dëkk bi xool nañ ko ba teg ko sa loxo rek yaa ngi koy doxal na mu waree kon ci fàttali rek yéen ànd ak seen YouTube bi nga xam ne moo nekk Ëttub Xam-Xam ñu nekk fi nga xam ne moo di Njaw Njaw fas yéene leen wanal li nga xam ne moo di gàmmu Njaw Njaw kon mbokk yi di nga ñu topp rek seen YouTube bi nga xam ne moo di Ëttub Xam-Xam ñu jàll ba ci biir dëkk bi rek dañ wanal leen lépp loo xam ne li mi ngi bawoo ci gàmmu gi kon mbokk yi di nga ñu topp قد كان بي درسان من أبسبات تلك الخوارق ما زالت تؤيده إذ لم يزل خلو يأتي بآياتي فتأتى بكتاب أسجز البلغاء وكلت مثله أهل الفزاهات أكرم به من كتاب قد صفى إللا فانقص صعب ترا من قباوات وهو الكتاب الذي لا ريب فيه هدى لكل من يتقي نارا بداده وهو الهدى وشرعة المستقيم لنا فكل من آفه لاقى السقاوات وهو السماء لأهل الداء كلهم ينجي سبيل العقل من خير وآباد ومن يرم وصلة لله منصرفا عنهم فقد فته حمل وزالات فهو السبيل الذي ما فيه من وجه لمن يدير إلى مهتي رقبات أمر ونهي ووعد والوعيد من فإنه سوف يسعى بالغديان ومن يكن في الجميع الدائم متسما به فذلك من أهل الولايات شنب وكبر فإنه أروة الوسطى وممسكها قدر يفوز لدى المولى بجناته ومن يلازم في دنياه جاد له يوم القيامة بالبشرى وقتاته ومن يلازم يدلو دار نسخته ما تدبر يسفر بالسنيات ومن يمل أنه في الأوقات متزلا فإنه شده وجر رسيلات غزته أن وياه وعد إله زبير زائر آفات تزيزات شنب وكبر وإذعار على ليب مبلد احتمال للخليقات كذاك لب يقين وهو جاد
وجبوا بتكسير ابتداد لما الذي جاءنا من ذي الجلال به وقادنا من غرور للفضلان وهو الملاذ لنا وهو الملاذ لنا وهو الملاذ لنا دنيا وآخرة في كل قد هنا أو في قد ياتي منج مجير شفيع ناشر وزر أنا يكوف البلايا والمصيبات فلا أفوض أولياؤنا وغدا لغير بدر بيت البريات يا أكرم الخلق إني قادم لك ما يا بمدء وزب بالقصيدات ولم أرد زهرة الدنيا التي اقتدمت يدا زغير بما أسنى من أبياتي بل امتدحتك يا مولاي مرتقيا من قردا بعدما تموقت يادي عليك والله ولذا بخير صلاة بسلام من دعاء المسيات عبد الصمد يالنا سوفا قدم بكغر تزخت جم كويو أجام يالا غور عبد الصمد يالنا سوفا قدم بكغر تمجدو أيكم دك سخت جم كويو عبد الصمد يا لوت يا تنيبونغ بوت سيناو لوك نلا كار كار يالنا مايدوي doo gadde doo botte ko am dembu am nga ko tey desoo ginnaaw doo ku ni yóbbaale yaa jara way